amati. gis nga de la ma ñëwagul ba léegi te moom mu ngi waxu dañuy demu Sorano mu toogu ba léegi ñëwul te man maa ngi jël sama xaalis man ma woo Binta Laali ba Guinée moom day ñëw anniversaire Fatou Guewel xam nga léegi man grand daamu laa. waaw wax nga dëgg de waaye la ma ñëwagul nga ne. xam nga moom dafa war a ñëw. man dematul sax man dematul man bàyyi naa dem. ëpp naa def xaaral bu ñëwee ngeen dem. man dematul man damay dem tëddi. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. Lama. Andi Diallo. ah Diallo Diallo. Diallo guddee nga tey de. Diallo. Diallo jéeri. oh am nga liggéey bi rek dafa bari léegi. moo tax oh am nga suma partenaire yi nekk fële. dañu war a ñëw. yaa ngi dégg te foog nga toppatoo leen préparer hôtel yeeg restaurant yi ñuy lekkee. yaa ngi dégg kañ la ñuy ñëw. ba façon liggéey la ñu bëgg xam nga de. loolu la moo tax sa ndaw si dafa mer. yaa ko ne woon da ngeen di ànd. dinaa meru ndax léegi jaaje man sama koto dafa soppeeku. moom léegi dafa changé complètement koto léegi. moom dañuy defu fii pied xam nga pied. déedéet. pied da nga yóndee xaalis nga yóbbu ko labbe lépp lu xew ñu defar jamaa bi ñëpp moom léegi loolu yëpp du ko def fa. moom day togg ba 2 heures 3 heures moom mu ñëw est-ce que loolu baax la. du yoon de du yoon moom ma bàyyi rek. hello. fine. Fine. Hey, on the container. Okay. Yes. Read. Read. Are you call me later? Oh, thank you. Cheese. Okay. Bisous. Bisous. Jajang anani uwi bisu. Allah. Angkadi jonya watti noddude bisu. Ko tawmo woni bisu. Jajang. Man am naa xarit bu tudd bisu jigéen la man xam na bisu bu baax. Amul yow bàyyi ma. Xaaral. Allah. yow lan la. kamaloo affaire bisu. Dalanda. bàyyil man bu ma wax bàyyil sa yoon nekkul. sama partenaire yi nekk Dubaay ñoo ma woo. yaa ngi dégg bi ma lakk anglais. dégguloo moo ko affaire conteneur. si affaire tubaab yooyu boo waxee ba pare boo oroba bu la nee doo wax biisu. du dëgg biisu jigéen la man xam na biisu bu baax man kay waxu biisu. biisu xam naa ko bu baax. yow léegi man su ma waxee koto rek yow nga dugg si jaaja. dama yow yaa ko utal biisu. yow da nga fuuy léegi parce que yaa ngi sañse di lekkalu ne ma bëgg la yóbbu Sorano moo. man sama xaalis laa sañse. jaadi. koto hankadi accuto haala ka koto yoni. ba ding ma waxu koy biisu. allo Jibi yawul c'est urgent. wuy ma woowal fële nga laajama nda Guinée dafay dem suba waaw dew ma Guinée la yaawu Guinée Dalanda dafay ñibbi suba. koto fii Allah. Allah koto. D'accord. accuto yàqugul. D'accord. man bëggul ñibbi Guinée de. ma ne accuto naa wa. koto fii Allah. mi acci léegi bu la neexee nga woo Aïssata nga woo Maria léegi man sama yoon nekkul woowal ku la neex. yow ma waa biisu di